asalaamaaleykum maa ngi ziare ñëpp nag sama nuyu bi maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu fekk ñëpp si jàmm si barke Seydina Muhammad démb de fii laa toogoon si sama cosmétique bi def sama live léegi nekk live bi ay journalistes yi ñu ngi ci biir live bi ñoo xam ne xooluñ li nga xam ne maa ngi koy wax pour mu neex Sénégal dañoo xool li nga xam ne nii buñ ko daggee jabalu si Sénégal yi ñu dem dagg ko dugal ko live bi de bi ma ko commencé lenn laa ci wax. gis naa ay sites yu bari ñu ne Ndeye Khady Ndiaye dafa tijjiwaat institut de beauté léegi sites yooyu noonu lan moo tax ñoom ñu dem jëli ancien photo bu nekkoon Sacré-Cœur taf ko ci seen site yi te ñoom amuñu information ne cosmétique bi ma nekk nii am na tableau bu ëpp bu nekkoon Sacré-Cœur léegi lan moo tax jotuñ ci tableau boobu. te it ma ne leen sama numéro téléphone bi nga xam ne nii commercial la mi ngi sama compte TikTok képp koo xam ne nii bëgg nga ma jot journaliste bëgg am information boo ma woowee danga may jot. léegi ñoom dañoo bind lu leen neex moo tax ñuy def ko mais lii nekkul c'est la première fois yàgg nañ ko def parce que fii laa jógee ko dem Dubaï di jënd samay bagage ñu jël sama voyage bi yëpp teg ko ci internet bi naan Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis lu mu bëggoon am na ko lu mu loon laaj jox nañ ko ba dem na Dubaï daw na ñi naan passeport diplomatique la dawee te loolu lépp dara amu ci. léegi passeport diplomatique kay bala nga koo am président dalay sax yëkkati téléphone am mu remercier la wala mu merci mu la merci ñaareel ba man su ma demoon ba tijji cosmétique kii kon institut de beauté su ma demoon ba tijji ko du journaliste moo may publier sama institut xam naa ñi may woo ñu publier ma ko xam naa tamit fu may jaar ba ñëpp xam ne tijji naa institut de beauté da ngeen di bind lu leen neex lii de laa wax waa affaire yu may poussé am ko bind ci sama commentaire ba may live am ko bind sama commentaire naan waaw dañ laa jox xaalis man ko su ma neexee parce que réew mi man maay borom loolu ba ma koy wax pour naqaral waa APR moo tax ma di ko wax tey fu ma toog nii su ma neexee dama woo Bassirou Diomaye Faye lii man maa ko wax te booba dafa am ko commentaire ba may live am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko ma ne ko maa tey parce que réew mi man maay borom fu ma toog nii su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla daf ma koy jox loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye te bu fekkee ne yéen am na ñoo xam ne nii dañ ma envoyé ay audio yoo xam ne biir Pastef la jógee xaw ma nag ay Pastef lañ xaw ma duñu Pastef mais am na audio yu bëri yu nekk si groupe bi yuñ ma envoyé bu fekkee xam rek ngeen bëgg da ngeen xam tey lu ngeen xamutoon gis ngeen man lu ma am man maa ko liggéey du Ousmane Sonko bu ma ko jox du Bassirou Diomaye Faye parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox dalay wax merci léegi ku déggul merci fan ngay jotee xaalis man ñii bu ñu jëlee réew mi ba léegi 2021 ba 2025 amul kenn ku si yëkkati sa téléphone muy Ousmane Sonko muy président amul kenn ku ko si def na ma Ndeye Khady Ndiaye gis nañ sa taxawaay 2021 ba 2025 amul kenn ku ko si def kenn waxul ma merci barke laa ilaha illallah te maa ngi ànd ak sama ngor ànd ak sama dignité ànd ak sama fulla parce que man dama nekk nit boo xam ne man su ma la xasee fonk naa la su ma la xasee téye parce que dëgg ji ma loon défendre dëgg jooju moo réer ci sama biir yaram tey laa leen gën a fonk tey laa leen gën a mën a défendre bu projet amaatoon ngeen xam ne gaynde bu nekkoon nii di wax ba léegi moo nekkoon na le tey bu projet amaatoon ngeen xam ne man maa gore bi may dugg ci projet bii di ci wax dugguma ci pour lu ma am dama ci dugg ngir fulla ak fayda dugg ci pour dëgg Sénégal ci boppam dem ca kanam moo taxoon ma di koy def mais man bu fekkoon ne ay remercier la man bàyyi naa bu yàgg bu fekkoon ne xaalis la bàyyi naa bu yàgg parce que man bi may jógee koo Kër Massar di ñëw fii Ngor Almadi dama nit boole na ma ak Aïda Mbodj ne ma Ndeye demal Aïda Mbodj financé la nga sa cosmétique bi nga yaatal ko ma dem ba foofu deer yenn dafa ba ngoon te Aïda Mbodj bi may dem woo nañ ko téléphone ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw foofu recevoirul ma waxut ak man secrétaire am ñëw fekk ma fu ma toog ne ma Ndeye Khady Aïda Mbodj nee na recevoirul la dama ñibbi si est-ce que nit yëg na ko dama ñëw def sama pere dem Dubaï jënd samay bagage ñëw toog ma jaay ko te man projet bii si la sama lépp yàqoo dama tijji woon sama institut di liggéey seen politique tax ñu génnee ma sama kër digg ba cëg ma ak sama njaboot buñ ma génnee sama kër aw ma fenn fu ma aw ma dem Kër Massar dem dëkk fa bi ma fa dëkkee nekk fa di daanoo ko jóg ba affaire bi jeex ma ñëw fii Ngor Almadi gii di liggéey
amul kenn nag koo xam ne nii yëkkati nga sa téléphone pour ma préciser si wax boobu mu leer amul kenn ku yëkkati téléphone am muy Bassirou Diomaye Faye muy Ousmane Sonko muy jabaram muy jabaru Bassirou amul kenn ku yëkkati téléphone am maanaam Ndeye gis nañ sa taxawaay ci réew mi amul kenn ku ko si def. mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de mois de mars 2021 ren ñëpp ma yenu ca kaw Ndeye Khady bii dañoo jël ñu leen neex takkal leen ay médailles teg leen sa buntu bale ba di leen saragal amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi te réew mi am na lu ma fi taxaw de te amul kenn ku ko def nit nag booy jot passeport diplomatique wala ñu lay jox xaas ngay tëjji institut day fekk nga dégg merci man dégguma merci man Ndeye Khady Ndiaye dégguma merci dégguma jërëjëf dégguma yow kat sa taxawaay nii jour bu may dem procès kenn fekkuma fa jour bu may dem procès man maa fa nekkoon toog ak sama jëkkër ak sama mag yi nga xam ne nii ñoo nekk ñi jooy ko ba Dramé Escale ñëw taxaw di ma supporter ku si mel ni Fafa Fall ak Mouhamed Ndiaye ak patriotes yi man mënuma leen a fay parce que wax dëgg fa yàlla bu dee dëgg rek moo tax may wax fii lañ ma dagaleel cagnotte jox ma ko ma dem tijjiwaat buñ ma génnee sa kër gu ma nekkoon sa Sacré-Cœur seen cagnotte moo tax ma dem tijjiwaat sama benn pukus Kër Massar nekk fa di jaay samay diw loolu dama leen koy sant di leen ko gërëm mais man Ndeye Khady Ndiaye xaalisu état barke laa ilaha illallah ak sama bakkanu doom duggagut si sama biir loxo merci sax dégguma ko te Fafa Fall boobu noonu ma nekkee jour projet ba ñu jël sama jëkkër yéegal ko ci kaw ma gëstoo ne dama mar gisuma ndox bu ma naan ñoom ñoo yëkkati woon sama saak bi téye ko ñoo la may jëndal ay shawarma te Fafa Fall boobu da doon déggante ak Bassirou Diomaye Faye amul benn jour bi Bassirou xëy ba suba ba ngoon woowu ko na ko ana soxna si bàyyi yéen a ngi siy jàpp moom de instant bi moom lañ desee bu su moyee rek de moom pare nañ ci loolu noonu li may wax nii laaj leen ko ba xam président ndax am na wala amul te tey jii Fafa mi ngi nii lu nekk mi ngi ko bëgg pour jot leen mënu leen a jot te ma nga toog ci ruqam te jour bi ñu soxlaa dañ laan jël Fafa Fall di ko woo guddi ak bëccëg naan ko comme que Ndeye Khady de sa rakk la yow moom wax dëgg fa yàlla yu bëri luñ bëgg a xam dinañ la woo parce que dañuy déglu Fafa Fall dañ laan woo guddeeg bëccëg Fafa Fall bu Dramé Escale maa ngi moom sama frère la mi ngi jàngalee Mbuur Jomaay si boppam xam na kan mooy Fafa Fall Maître Tall sama vidéo boo gisee xam na kan mooy Fafa Fall yéen ñëpp moom ngeen la woo parce que première guddi bu ñu ma njëkk a fay 40 millions yi Fafa Fall moo leen woo wax leen ko kon tey su ngeen toogee sama wax bii ñu jël ko di ko taaw yi naan am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady dafa jot ne ma Ndeye Khady jotagu dara te Ndeye Khady mu déggul merci man xaaruma dara si lu ngeen may jox man tey laa leen gën a mën a défendre tey laa leen gën a mën a taxaw pour mu leer na pour ma am jàmm moo tax ma wax lii parce que man lépp lu ma am si sama liggéey bii laa ko amee man ku ma xam-xam ne jàmbaar laa réew mi man dama bëgg Sénégal man dama bëgg sama réew man réew mi bëgguma kafuma ci réewuma ci lu ma défendre woon ñii si dëgg su ma gisaatee keneen tamit mu nekk si nduku si noonu laay taxawee défendre ko ci dëgg mais nañu waxante dëgg te yàlla rek tax man jotuma ñaari dërëm boo xam ne dama koy tëjee institut man dégguma sax merci man bu fekkee yéen ay ñu dëgg ngeen nit ñoo xam ne dañuy xool ñu àtte dëgg ku xool Ndeye Khady xam ne lu mu am liggéey moo ko may parce que man yéen lu ma fanaanu ma maa ngi ci internet bi guddi ak bëccëg maa ngi téye samay saak di jaay maa ngi teg samay crème de visage xeebu ma dara te bi may xeex 2021 ba léegi noppaluwuma ñu ma ko sekkaloon de gisatuma kenn ci internet bi te man de maa ngi ci internet bi ba léegi toog di jaay mais damay sant yàlla suñu borom bi nag ba ma mënee taxaw ne lekkuma dërëmu kenn tabaski bii paase Sonko ci boppam jox na nit xar ne ko joxal ma ko Ndeye Khady mooy xar yu mu loon séddale ku ñuy wax Cheikh Thiam parce que man damay tudd tur xar moomu yëg siwut ci man ma ko ne ko téyel ma xar mi bu ñu ne subalal tabaski ba ma ko woowee def na ma xar mi joxe naa ko te kenn yëgu ko nañ bàyyi di ma puus man góor laa man soxluwuma tooguma ci plateau di waxal kenn lu amul man dëgg ju ma nekkoon 2021 ba 2025 dëgg jooju si laa nekk te si laay sax te si laay dee man duma santaas kenn si àdduna man dañ ma yar